malee lenn ci xel yi ba génnaat daan ne nañ ko waxee bindeewu ko noonu Ayib Daffé mi mbiri concerné génn na wax Alaaji Modou Diouf. Guy Marius Sagna ci boppam moom moo def sorti tey ñun assemblée nationale ñëpp xam nañ ni assemblée nationale bi depuis bu mu démarré principe bi ak pratique yu ñu jël mooy lépp lu nga xam ne amul base légale maanaam loolu dañ koy dindi. moo tax président Malick Ndiaye bu mu ñëwee dafa ne suukaru koor yu ñu doon jox gisul base légale maanaam gisul arrêté de bureau gisu ko ñu bind ko fenn amul texte boo xam ne justifié na ko loolu nañ ko dindi ak leneen tey mun naa jël par exemple 1 million de francs CFA yu nga xam ne commission permanente yi bureau yi dañ ko doon séddoo te amul woon base légale mu ne loolu dañ koy delloo daf ko fonctionnement commission permanente ak yeneen effort de rationalisation yu nga xam ne war nañ ko en tout cas saluer nga xam ne dafa jëm ci rupture maintenant lu jëm loo xam ne suñu groupe parlementaire parce que suñu groupe parlementaire nañu indexé loolu maanaam groupe parlementaire bu nekk article 17 règlement intérieur dafa ne assemblée nationale groupe parlementaire et commission permanente dafa am budget boo xam ne da leen di jagleel te du groupe parlementaire yépp la même non inscrits yi sax dañu am budget dans le cadre de notre budget ñun groupe parlementaire Pastef en mars 2025 nañu décidé woon ni parce que man dafa am député yu bëri yoo xam ne dañu ma ñëw saisir ne ñoom dañu bëggoon def ay action de solidarité ci biir weeru koor gi maanaam comme ni ñu ko tàmmee parce que patriote yi tàmm nañu def ay ndogu patriotique ak yooyu di joxe ay kit alimentaire taalibe yi daara yi jàppale étudiants yi ak yooyu ci cadre boobu la ma député yi saisir woon buñ ma saisiree ma gis ni lim bi xaw naa bëri ñu décidé ni comme que demandé nañu am ñu demandé wul ñu ne nañu accorder à tous les députés du groupe parlementaire une aide pour ces actions de solidarité ak appui pour ces actions de solidarité 100 000 francs CFA. mi ngi noonu Ayib Daffé moom ci boppam moo jiite li nga xam ne mooy groupe parlementaire wala bokk na ci ña ko jiite doon fa kilifa asan nag kon moom am nañu ay xibaar yu wér kon ci El Malick Ndiaye mi ñoom lenn ci chroniqueurs yi ajjuma yi doon tuumaal daal kon leer na ci ni daal du assemblée waaye groupe parlementaire bi la waaw am na solo saxibu xam naa bu soobee yàlla ajjuma bii di ñëw ñoom danañ si dikkaat danañ jéggulu si caxatee gañ waxoon ak ndaataata lax gi assemblée ba nekkee lañ sa waxoon lépp daal di ko yokk dégg naa ñoom dañuy warax jàll de waaw yokkal sax Guy Marius Sagna ndax man am na ñoo xam ne dama ne gisoon boo leen digloo rek xam ne ñii dañuy yokkal Guy Marius Sagna yokk si waxam ji yokk gaataataatu ndox gi fa nekk ndekete fekk si nañu ndekete nangam te it ndeke demewutoon noonu waaw man nag si benn côté foofa Guy Marius Sagna laa doon mere ndax bi mu génnee dana war a na laalaale Guy waaw bi mu génnaatee waaw ndax bi fekkee ne tey ji yow xam nga ni am na RFM la ma fa arrêté woon si ngoon ga noona envoyé la ko mooy bi ñuy wax si Guy bi ñuy tekki li Guy Marius Sagna bind muy lu am solo lu yaatu sax tekki leeral Guy Marius Sagna nee na niin si wàll bi Guy Marius Sagna nee na lee wax ko Guy Marius Sagna dégg ko mais waxu si dara da see kontaan chroniqueur yi génn ajum ñëpp génn wax ni Guy Marius Sagna wax lii wax dëgg yàlla waxu si dara te bi mu ñëwee néewut corrigé wu leen kon nag ñooy daa war a na corrigé ni dégg naa nangam ñooñu la ñuy wax noonu kat dañuy politique wala nañ bàyyi seen caaxaan yi wala mais waxu leen dara ndax loolu naqariwu ko xañ na mais boo gisee kii génn Ayib Daffé lim leeral nii lu am solo la man jàpp naa ne fi mu nekk nii mbir mi war naa mën a jeex ci naka warutuñ see nekk di si wax daal ndax débat la bu suufee bu ñàkk fayda waaw débat bu suufee la heure bu doon naa fekk sax ñuy xëccoo naan dañoo war a wote lii wala ñuy wax si wàllum sàcc jur gu metti gi wala wàllu tabax yi daanu lu koy daane wala Ousmane Sonko mi dem Siin lam fay signé ndax war nañoo mën a jubbantiku balaa waa Siin a ñëw ndax fii lañ war a tàmbalee est-ce que nangam ndax hôpital yi war nañ see mën a taxaw dem si yoo xamante ni soxal na doomu aadama yi waaye lii ñuy wax ni ñoom la soxal ñoom xaalis 100000 yi lañ ma jox 100000 yi bi ñu ma ko joxee man jëluma 100000 yi man 100000 yi jël naa ko ay waxi 100000 francs yow Assemblée nationale gis fi benn député bu ndaw mën naa yëkkati 200000 jàppalee la ko wala mu yëkkati 500000 jàppalee la ko si salaire am loolu kon 100000 francs yi nga xam ne boo leen ko joxee mën nañoo loolu wax dëgg yàlla wax ju suufe la nañ ñu dimbaleeg seen ay 100000 ak ay seen ay dénoncement nañu tegu si yoon la tax ñu fal leen fa mooy kenn ku nekk boo ñëwee jafe-jafe ya nekk si sam réew boo ñëwee nga dem signalé ko ni ñun de suñu dëkk dafa am problème mu nangam bëgguñ ko ñu si dimbali ndax forage ba kat depuis mi nangam forage ba doxut wala ñu ni man de sama dëkk kàmb ya fa nekk pour nga dem fa ay problème la ñu waxtaan si débat yooyu waaye nekk fi ba ma ko joxee 100000 yi jëluma ba ma maccee tàndarma ba mëcc ma ko kat keesu bekk la non du keesu bekk kat loolu kat moo ko wax ci assemblée ñoom waa assemblée nationale ba ma maccee tàndarma waaw am ñoo amuñu macci tàndarma
kii Idriss Seck lay gaar waay. nañ bàyyi ma ci tàndarma bi yaa ko indiwaat. waaw nañ ñu dimbali si seen caaxaan yi yaay ay caaxaan rek moo si bëgg a des suñu tool nii ñoo ay caaxaan. d'accord nañ débat daal lu am solo moo ñu ëppal njariñ nañ xool Chine gi la fa nekk ak ñoom ban matukaay lañ si war a jël buñ jógee Chine. macha allah joxe hélas maam Awa Bousso nee na amoo morom. waaw wax na